mooy maye téeméeri junni nee na Louga ak machine daa mi nekk yu kenn xamul mbiri si la ci Louga yéen waa Louga laay waxal waa Louga su fekkee am na ay waa Louga fii dama bëgg ngeen jël wax ji ngeen tasaare ko ba mu dugg biir Louga mbiri si la mbiri si la yow nga ànd ak Mamour Diallo teg ndëgg sa rex Ousmane Sonko yow mbiri si la yaa doon doxaan Adji Sarr xam nga loolu yow Adji Sarr sa gel la mbiri si la mbiri si la yaa daan dem ca salon ba Adji Sarr di la maase soo mosaan ñëw Adji Sarr ñëw toog ci sa lupp bi nga jël sa loxo dugal ci biir jupe Adji Sarr bi yow mbiri si la jël sa loxo dugal ko ci biir suufu tubayu Adji Sarr bi yow mbiri si la moom Adji Sarr jël loxoom dugal ko ci sa biir chemise bi jàpp say wen yow mbiri si la tey yaay taxaw nga ne dangaa bëgg a gagner département Louga di génn 500 000 di joxe boobu ba léegi ñu ngi lay muñal campagne bi lañ doon xaar weddi ko mbiri si la génnal nga weddi ko la tax Ousmane Sonko ñëw assemblée nga di ko tëkk ba benn bis nga xam ne da nga koy dóor ba mu dóor la ba sa marakis naaw loolu ñun xam nañ li xew dañuy xaar procès lépp duñu ko wax ñoo ngi xaar procès la ñuy xaar mu am yow mbiri si la billahi wallahi ma leen wax lu am la billahi wallahi wa taala du ma leen waatal ci neen man mbiri si la ci boppam moo doxaan Adji Sarr moo tax mu dóor Ousmane Sonko ci assemblée ba ñu xeex xamu leen li xew yéen parce que moog Mamour Diallo ñoo ànd dañ doon dem ci salon ba buute bu fa salon suite buute bi di fa maase wu ji di doxaan Adji Sarr mbiri si la xam na bu baax Adji Sarr da ko doon doxaan di ko jox xaalis bu ñu Adji Sarr ci kawam lay toog mu jël bagage nit Adji Sarr ci kaw bagage mbiri si lay toog doomee xaraam ji mel ne mbiri si la nga xam ne Europe la nekkoon di trafiquer drogue cocaïne ba ñu dàqee ko fi mu daw Macky Sall la ñëw dugal ko ci réew mi ñu ànd ñoom ñaar di jaay seeni cocaïne mu taxaw Louga naan di maye téeméeri junne ki ay machine daamine billahi wallahi wa taala mbiri si la mooy doxaan Adji Sarr daan dem ci salon bu guddi ak bëccëg di ko may xaalis bu ñëwee Adji Sarr ci kawam lay toog mbiri jël loxo bi dugal ci tubayi Adji Sarr na ko weddi kenn tuddul turam ba léegi dañ koy tudd nag waa Louga bu leen fekk ab doxaankat pédophile bu mel ne mbiri si la di doxaan ab caga bu mel ne Adji Sarr tuumal Ousmane Sonko mbiri si la dem ca assemblée ba di xeex ak Ousmane Sonko loolu moo tax muy xeex ak moom de ci coup bi la bokk mbiri si la ak Mamour Diallo ñoo ànd ñoo bokk def seen yu salte ci biir salon ba di jéem a teg ndëgg sa rek Ousmane Sonko Mamour Diallo ak mbiri si la ñoo bokk xaalis bi leen mbiri si la di jox yépp Mamour Diallo moo ko koy jox ci 94 milliards yi ñu sàcc suuf réew mi ñu sàcc yépp Mamour Diallo mooy jox xaalis mbiri si la Louga dama bëgg mu leer waa Louga ngeen xam ñi ngeen seqal wuyu yi ngeen seqal mbiri si la du nit ko bon la dégg naa ko muy tëkk am na ñu muy tëkku nag maa ngi ko dégg muy tëkkuwaate naan ku ma waxal li yéeg damay reyaate gërëk tëkku yow mbiri si la ñun on a ton dossier ngay tëkkuwaate naan ku la waxal nga kërëk bu waa Louga bu leen ko votel Ñomre bu leen ko votel Njaañ bu leen ko votel Gerte Ardo bu leen ko votel bu ngeen ko votelee ab doxaankat ngeen di votel jaaykatu drogue ak kuy doxaan Adji Sarr mi taal Sénégal ki tuumal Ousmane Sonko lu amul ba fukki gone ak ñeent dee ci mbiri si la moo nekk ci ginnaaw ak Mamour Diallo daan ci ñëwaat ak ñeneen ak ñeneen wax day leer kenn duñu nax ci campagne bëgguñu fal leen ngeen teg fi ak ngóor jigéen ànd ak Adji Sarr di tuumaal gor su set si nekk ci réew mi yépp tey mbiri si la ñu génn ci ku daan dem ca salon ba ñi fa dem ñëpp xam nañ leen ñi dem ci salon bi ñëpp xam nañ leen am na ay mbàkke yu doon dem ci salon bi billahi wallahi wa taalahi di maasewu xam naa leen ay homme politique yu ngand yu doon dem ci salon ba di maasewu ñoom buñ ma dégg daañu xam danaa génn liste yi benn par benn yéen ñëpp lay tudd ak sëriñ bu mag bi nga xam ne moom da daan dem di maasewu waaye bu masaana ñëw ba ci salon bi du dugg ci salon bi am na génn kër gu taxaloog salon bi gu nekk ci watu salon bi xaritam bu góor ba fa dëkk xaritu góor jigéenam boobu foofa lay dem woote waa salon bi yónnee ko gone yi dem maase ko foofa daawul dugg ci salon bi parce que bu moom dañ koo xam kilifa ki sëriñ bu mag la bokk ca rexe bu mag ci réew mi daan dem di maase wu ji mais su ma saana dem di maase wu ji du dugg ci salon bi am na kër gu nekk ci watu salon bi kër goo xam ne benn xaritu góor jigéenam moo fa dëkk
xaritu góor jigéenam boobu fa lay dem bu demee foofu nag xaritu góor jigéen bi woote ci salon bi yónnee ko xale yu jigéen dem maase ko foofu su paree sol garaam bu mag kaalaam gu rëy dem yoonam. xam nañ mooy kan su ma déggee dina xam kan laay wax lépp ay feeñ mun ngeen nekk ci réew mi sàcc alalu réew mi nappaaje jéegu réew mi toog muy dox naan Mbàkke laa sant si laa sant Caw laay laa sant ki Canaba Sekk laa sant ki kër te yéen a ngi ci salon yi yéen a ngi ci lépp yéen nekk ci loo xam ne bu ko réew mi xamoon réew mi tas ngeen ne kenn du ko wax lépp ay leer. billaahi ponkalub sëriñ boo xam ne mu ko nit ñi bu ñu ko gisoon te dañ naan kër te fekk dara maga ca salon ba jaaxal xale yi di ko nappaaje di ko bës comme ñëpp ñoom ñooy taxaw léegi di wax de ñooy nekk ci suuf di complot ko tegi marché di dóor. Macky Sall yi dem ci salon doom yi Macky Sall yi dem ci salon ñëpp yi dem ci salon ñu bëgg tam dëmm Ousmane Sonko parce que dañ ko bëgg a yàq daram bëgg ko rey. kenn bu leen seetaan soob yàlla da ngeen ñu may jàmm ci nii wala ci népp mbiri si la nag yéen waa Louga waaye ñu ñàkk jom ngeen yéen Louga loolu lu ma yàgg a seetlu ci yéen la yéen waa Louga yéen a ñàkk jom ay doomu làppata ngeen yéen waa Louga mën ngeen a fal ku ne ndax gëmu leen dara xaalis doon ngeen bëgg téeméeri junni mbiri si la yooyu ñaari machine walam yooyu mu leen di may xuma machine daamiye bu taxee ngeen woteel ko da ngeen xam na seen yoon nekku ci moom mbiri si la jaay drogue la doon def Europe ñu dàq ko mu ñibbi Louga daw tubaab bi dañ ko doon tëj à vie mu daw jaar Belgique génn jël avion na mëri dem Dakar tombeeg Macky Sall falu Macky moom xam nga bëggul ku baax jaay ko drogue yëpp a ngeeg Macky Sall ak weexal xaalis ñoom Bougazelli trafic de faux billets weexal xaalis caga xaalis cocaïne yamba mooy seen liggéey mbiri si la ñu ànd ak Macky Sall ngeen yóbbu ko ci assemblée bi muy tëkku Ousmane Sonko di xeex ak moom li tax muy dóor Ousmane Sonko parce que ñoom ñoo ko complot jaar nañ fu ne ci Ousmane Sonko mënuñu fexe ba nit ñi bàyyi Ousmane Sonko ñu ne ko mbiri si la bu Ousmane Sonko ñëwatee assemblée bi dóor ko comme ça ñu ne day dem ci assemblée ba di xeex lépp pour yàq deram Ousmane Sonko di moytu pendant at mi ngi moytu ba yàgg dematul assemblée ndax bañ xeex di moytu ba keroog moo ci gis nga ñu fekk ko fa mu taxaw dóor ko puus ko di ko góor la mu fayu ñu tam ko dëmm te mbiri si la boobu ak ñoom Mamour Diallo ñu nekk ci ginnaaw dossier bi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tur yi dina ñëw ñoom ñëpp dinañ génn parce que procès bi la ñuy xaar boobu ba léegi ñoom ñeen duñ def procès léegi bu ngeen deful procès tur yëpp ay génn dañuy génn tur yëpp sëriñ seeg ñëpp ñu daan dugg salon bi lépp ay génn parce que procès baa ngi bëgg a yàgg boobu ba léegi wax nañ leen procès la ñuy xaar ngeen lànk comme du ngeen def procès nag procès bi ñun ñoo koy def publiquement ci réseau yi ñëpp xam partagé leen lii mu dugg ba Louga dugg Touba dugg Tivaouane dugg Ndiassane ki fépp laa bëgg sëriñ si daan dugg ci salon yi di maase woo sëriñu góor jigéen yi xam naa leen de attention de góor jigéen yi mbàkke yeeg ñu sant si yeeg ñu sant cawlaay góor jigéen yi xam naa leen de maa ngi liste bi de billaahi xam naa góor jigéen yi wax dafa jotagul rek bu leen ñu fontoo de du ngeen lekk suñu ay àddiya bayloo ñu seeni tool nappaaje suñuy jeeg lekk suñu budget réew ba noppi nag nekk ay góor jigéen ba noppi nag kenn du ko fi waxee dafa yomb trop déedéet day yomb ah du waa Louga yëpp bu dul waa man xam naa man Louga tuwaala xam naa Louga bu baax a baax du waa Louga yëpp ñi ci ëpp ay doomu làppato lañ gëmuñu dara Louga duñu ay xeexkat gëmuñu dara cogg rek li may wax xam naa ko bu baax man njàmbur laa kajoor la voilà mais ku ma ñooñu nga xam ne dañuy nax seen bopp de ci laa bokk man waa Louga mais ñi ci ëpp ay doomu làppato lañu laa la wax mënut a nekk ñëpp bu ñëpp àdduna da kaa mas a aw xeet ñëpp yem am na ci benn mais ñi ci ëpp laa wax ay doomu làppato lañ Louga gëmuñu dara del xool ba élection yi ñëw da nga xam li ma la wax mbiri moom may wax mbiri la ñuy voté laat ñoom ñëpp parce que téeméeri junni nga leen di jox ñu mel day ay ganaar ñu cof dañoo bëgg cof dañoo bëggum pepp cof rek Louga dama leen a xam
procès bi la ñuy xaar ñoom ñu làng na duñ dem procès làng nañ di parce que xam nañ ne buñ demee procès réew mi tas ay film lañu am ñun ay vidéo salon bi xam nga dafa amoon ay caméra salon Ndeye Khady Ndiaye bi dafa amoon ay caméra non et puis koñ bi salon bi nekk am na nit ñu fa nekk ñu am ay caméra seen buntu kër dafa am ay caméra dañuy filmer ñuy dugg ci salon bi ñëpp xam nañ ne ñuy dugg génn dañ dem procès ñu xool dañ dem procès dañ dem procès waa Kaolack it noonu la ñu mel Kaolack noonu la ñu mel xanaa xam nga waa Kaolack gi ci ëpp ay waa Louga lañ Saalum Saalum yi yeeg njàmbur njàmbur yi dañoo bokk ci maam ak kajoor kajoor yi yeeg bawol bawol yi coggu rek coggu li may wax kay du dañ ci laa bokk dama leen a xam ci seen biir laa bokk dama leen a xam lu may làmbatu lu loo xam ne xam nga du ma dem Kédougou wala Banda Fass yi wala Salémata di leen wax loolu parce que ñooñu bëgg naa leen mais miinuma leen mais li may dama ko xam daal loolu mooy li am kon mbiri si la yow salon Sweet Beauté xam nañ la bu baax a baax salon Sweet Beauté xam nañ la bu baax mbiri si la li tax ngay dal ci ko Ousmane Sonko xam nañ ko bu baax provocation yi ngay def xam nañ ko bu baax li nga séq ak Adji Sarr yëpp xam nañ ko ku la fekk na nga taxaw Louga am fit naan da ngaa bëgg faluwaat président conseil départemental bu Louga c'est parce que waa Louga ñoo dul ay nit waa Njàmbur ci boppam ñoo dul ay nit loolu képp nag ak cogg rek lañu man moo tax ñu lay fal yow mbiri si la ku fekk mbiri si la di falu Louga mbiri si la bu fa mënee falu nga xam ne yéen waa Louga du ngeen ay nit